wa ta'minu mooy aminu waaye amin mi ngi amee baadal fatihati gannaaw fatiha amin ku ko war a wax mu ni ñette julli waaye ñaara koy wax lil fas yi kenn ku julli na wax amin bu fatiha jeexee moo xam ma ngay biral moo xam ma ngay yelu wal maamoom moom mi nga xam ne tamit dañ koo jiite rawatina buy jàng moom kenn bu ne wala daal na wax amin suñ ko jiitee tey imaam jay wax ca kaw bu imaam yi wala daal leen tamit na wax amin kon nag ku ko dud wax mu ne wala yaquluha du wax amin imaam faw mu ne kay ila fi qiraati sirri ndere ki jàngi yeelu imaam moom buy ci jàngi yeelu demeen tusubaar takkusaan bu ne wala daalina comme kenn déggut ko mën naa wax amin waaye su fekkee jàng biral la bu ne wala daalina ña ca maamoom ya ñoo koy waxal amin waaye xattaa bu ko waxoon tamit nag ci jàngi biral ya yàqut dara ci julli ga yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ñuy wax amin ci gannaaw fatiha ndax mu ne ku sa amin dëppoog aminu malaaka yi ñu nangul la jéggal la ndax saa yu fu ñu jàngee ba ne wala daalina rek maamoom ya moom ña ngay wax malaaka yi ña ngay wax amin kon nag wax leen amin ku sa amin dëppoog aminu malaaka ñi jéggal la nangul la wa tasbihu sabbal fi rukkoo ca rukkoo ba kooku tamit ngëneel la sabbal ci rukkoo nag mooy boo téye sa wóom yi nga wax ne subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi la ca gën a néew mooy ñetti yoon boo bëggee gën a mën a dal def ko juróom-benn yoon daal boo ko waxee subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi moom def nga tumaani na mooy ñaan sa cër yi dal na lool moom wa du'a wu ñaan fi sujjóot ba moom tamit bëgg nañ nga ñaan fa waaye tey tamit da nga fa sàbbal yaa nga fa doon wax ne subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ñetti yoon moo ca gën a néew juróom-benn yoon moo ca gën a bëri su ko defee nag su paree foofa loo bëgg ci ñaan mën nga koo ñaan waaye wax ko ci arab bu ko wax ci olof bu ko wax ci weneen langue boo ko waxee ci weneen langue rek day yàq ci julli gi ndax bokkut ca waaye mën nga faa jàng rabbana atina mën nga faa jàng yàlla jéggal la say bàkkaar mën nga faa ñaan yàlla jéggal say mbokk seeni bàkkaar mën nga faa ñaan yàlla may la aljana musal la ci safara su ko defee nag yooyu yëpp mën nga koo ñaan ca biir sujjóot ba ndax kat fi jaam bi gën a jegee yàlla mooy fa mu sujjóotee mu waral boo fa sujjóotee loo fa ñaan la yàlla nangu ko ba ca tegu ca ngëneel ya wa tadwilul qiraati guddal jàng fi subhi ci suba jàngi suba dañoo bëgg mu gudd li ko waral suba dafa gàtt nekk ñaari rakkaa ñaareel bi dafay fekk nga baxe ko ci ay nelaw su jàng ya guddut ba xëpp rek maanaam mën ngaa gémmantu moom moo waral ñu bëgg nga jàng fa jàng yoo xam ne dafay xaw a kii moo tax sax ñu indi biral gi nga xam ne booy wax ca kaw day waral nga xeewu waaye suba suñ ko doon yeelu ñu bëri danañ nelaw naka noonu tamit geexee noonu moo waral ñu ne jàng guddi yi comme dafa jege nelaw di leen koy wax ca kaw ñu bëgg na nga jàng lu gudd suñu waxee lu gudd toujours mooy foo ko mane daal te mokkal nekk fa dooreel ci li ko dooree ci suratul xujuraat ba ci abasa wa tawala saar woo ki jël foofu jàng nga lu gudd jàngi suba daal dañoo bëgg gannaaw bu fatiha jeexee li ko dooree ci suratul xujuraat ba ci abasa wa tawala saar woo ki jël rek yaa ngi def maanaam tiwaalul mufassal moom lañ gën a bëgg waaye nag boobu li ñuy wax gudd nag na fekk nga mokkal ko de waaye boo ko mokkalut moom demal ci la nga mokkal rek moo waral xamoon na benn ilimaan bu bëgg daraja ñi jiital ko rek maanaam mu commencé jàng fatiha jeex rek mu ne abasa wa tawalee waaye man ta jàll mu nekk fa ne wa tawalee rek yàgg lool maa moom ye ne ko aka sob isa jaa nekk fi xul walaawu nekk fi nga bàyyi ko fa dem ci abasa wa tawalee kenn du la gàgganti ma ne ko waaw dëgg la de sob na de ku mokkul abasa wa tawalee loo jiite nit ñi kon nag jël li ñu la daal lu gudd la na fekk nga mokkal ko de waaye boo ko mokkalut bàyyi fa dem jàng li nga mokkal ndax li nga mokkal boo ko jàngee yàlla mën la caa jéggal am na benn sariyatu muy ñàngal ab xare yonentu bi xebal ay saxaaba ne dem leen ca xare ba xam kum leen désinel ne na nekk seen ilimaan feeg ba ngeen di ñëwee kooka diirëb lam nekk ca xare ba fatiha rek ak qul walaahu la daan jiite bu fatiha jeexee rakkaxa bu njëkk mu ne qul walaahu ahad rakkaxa ab ñaareel qul walaahu ahad gexe timis ak julli yëpp gaa yi ñëpp si mënuñ koo muñ ne ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam imaam ji ñu boole woon ak doy na waar de moom daal diirëb lañ nekk ci xare ba lépp mosta passé fatiha qul walaahu ahad yonentu bi xoo ko ne ko yow tamit saar yi niñ bëree ni alquran bëree lu tax nga xem ci sa qul walaahu ahad rek mu ne ko yow yàlla daal saar wi ni mu wéetalee yàlla lu yàlla moom lépp mu jox ko lu moomu lépp mu dàqal ko ba bu doon yàlla am dentité moom mooy dentitéem sopp googu daal moom laa sopp saar wi yonentu bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi tàbbal na la aljana kon xoola kooko qul walaahu rek la doon jàng kon nag su may wax lu gudd li daal ca ka ko man ku ko mënut na xem ca la man moo tax mu ne wa tadwilul qiraati guddal jàng fi sufi ki suba boo bëggee ñi boo gisee mu gudd bëgg mu gudd suba dafa bàyyee koo ci nelaw ñaareel bi dafa gàtt kon fokk jàng ya gudd ndax julli ga xaw a yàgg su ko defee tamit fokk maanaam nga jàng lu gudd ndax gémmantu dàqu ci yow wa zuhru tusubaar taliha méng na bi maanaa méng na suba
ci gudd ñaay waaye nag subaa koy gën a gudd tuuti su ko defee woon boobaa da ngay di la ci xujuraat ba ci abasa wa tawala mais nga ngay jël saar ya ca gën a gàtt buy tusubaar su ko defee foofu tamit bëgg nañ maanaam mu gën a gàtt foofu tuuti boo ko defee boo gisee tusubaar di gudd dafa nekk waxtu noppalu xaylu la muy sest xam ne nit ki bu xañee ñaareel dafay xaw a gémmantu moo tax ñu ne ko nag kon jàngal jàng yu gudd ci sa jullit tusubaar gi ndax nga dàq gémmantu ndax ñu bëri rek bu ñuy regg rek dootuñ mën a regleeti fokk ña ngay jéem a nelaw yi su ko defee ne moo waral ñu bëgg tusubaar gudd moom tamit ngir dàq nelaw ba ca tegu wa taqsiruha mooy gàttal jàng ya fil asri ci tàkkusaan boo gisee ñu ne ñu jàng ya gàtt day fekk heure soxla la ñëpp dañuy xat ñu liggéeyoon ña ngay commencé wàcc bañ a balaa embouteillage bàyyi am ñi mën a ñibbi xat-xat ya ñu sàmmee woon ñi ngiy jox si ñu nekkoon ci àll ba ñu ngay lonki machine ya su ko defee nag xat-xat googu tàkkusaan di la fekk toujours tàkkusaan ci xat-xat lay fekk nit moo war a ñu ne la kon may nañ la nga gàttal jàng ya jërul muy gudd wal maghribi timis moom tamit dañoo bëgg mu gàtt moo tax mu ne wa taqsiruha gàttal ko fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis moom boo gisee ñu bëgg mu gàtt timis dafa gàtt muxtaar foo xam ne fa nga ko kàbbaaralee jàng ko fa sëlmalee ko fa la yem kooku moom bu guddee dafay génn muxtaar ma moo waral moom ñu bëgg jàng ya gàtt wata wasatuha bëgg nañ diggu doomu fil isha yi ci gexe moom bëgguñ mu gudd ba xëpp waaye bëgguñ tamit maanaam mu gàtt ba xëpp ndax tamit waxtu gexe bu guddee ba xëpp mën na laa yóbbu ci maanaam yéex a tëdd gi mën na laa yóbbu ci biddanti mën na laa yóbbu ci yéex a julli suba boo fi nekkee tey bëgg fee julli gexe goo xam ne bala nga kaa sëlmal min wi bëgg a jot te naafila goo door a bëgg a dem tëri su boobaa da ngay kii moo tax ñu ne la gexe moom na xaw a diggu doomu tuuti ndax nga gaaw a teel a dem nelawi teel a xeewu teel a mën a julli tamit suba wa takkoon tey nekk suuratu saar ula gu njëkk ga xabla saaniyati njëkk gu ñaareel ga da wa at wala te gën a gudd min ha ci moom toujours saar wi nga njëkkee ci rakkaa bu njëkk mooy gën a gudd mooy gën a timit kawe ci kaamil bi maanaam su fekkee ne saar wee da ngaa jàngoon fatiha ak qul wallahu ahad dañoo bëgg bu ñaareel bi bu ñëwee jàngal fatiha ak maanaam qul a'udhu bi rabbil falaqi wala qul a'udhu bi rabbin nas xam ne moo gën a féetee suuf waaye fee nga jàng fatiha qul wallahu ahad ci rakkaa bu njëkk bu ñaareel ba nga dem jàng fatiha ak tabat dafa gën a kawe ndax kaamil bi dafa ñëw ngir wàcc kon yow da ngaa yéegaat gannaaw bi nga wàccee kon dañoo bëgg daal ngay wàcc lu ñëw rek gën a suufee waaye bu mu nekk lu gën a kawe moo tax mu ne wa takkoon tey nekk suratu saar ula gu njëkk ga xabla saaniyati na ko gën a na ko njëkk gu ñaareel gi ci kaamil bi wa at wala te gën a gudd min xàcc moom bu njëkk ga moo ko war a gën a gudd bokk na ca ngëneele wal hay atu melo maalumatu wuñ xam fi rukkooy ci rukkoo ba wa sujjóot ak sujjóot ba bu ko defee nag ku nekk ci rukkoo dafa war a xam melo wuñ xam ne ràpp jëbi ci suuf ak bakkan ba jël ñaari loxo yi ne ko ràpp bañ caa bank dara jël bët woom ya jël cet tànk ya toogaay booba melo woowu nga def ko ci rukkoo ci sujjóot ba nga def tamit melo wuñ xam ca rukkoo ba maanaam sëgg ba sa gannaaw gi tolloo nga jël sa ñaari ténk yi ne ko ràpp maanaam sa bët woom yi jël baaraam ya joxoñ ko mu jëm suuf nga bañ caa bank dara bañ caa yëngal dara bañ tamit muy wetu jëm benn côté waaye na tolloog yel bi maanaam wàcc ci suuf noonu melo woowu maanaam mooy melo wuñ xam ci rukkoo wala mooy wuñ xam ci sujjóot wal juloo su toogaay buñ xam tamit dañ koo bëgguñ nga def toogaay yu gudd yooyu moom la yonent bi daan firi sallallahu alayhi wasallam jonk naa yu xaj te mooy nga jël sa njëkkeekaay yi teg ko ci sa kaw tisteen yi toogaay ba gudd ndax da ngay xaw a yëngatu waaye dañoo bëgg nga jël sa njëkkeekaay yi ne ko ràpp ci suuf su ko defee leem baaraam tànk bële jël beneen tànk ba yëkkati ko jël baaraamam nday bi samp ko jël maanaam nag loxob càmmooy bi jël baaraam ya teg ko ci kaw luppab càmmooy bi bañ caa bank dara bañ caa yëngal dara door a jël nag loxob coxam ndeyjoor bi bank ñetti baaraam ya tàllal ñaar ya mooy bu sànneekaay ba ak bu nday ba jël ko teg ko ci sa kaw luppab ndeyjoor bi su ko defee loolu mooy toogaay bu nga xam tamit ci julli wal xunóot bëgg nañ ko siran ci yelu xunóot nag moom yelu lañ koy def kañ lañ koy def xabla rukkoo yi njëkk rukkoo ba wa ba'da suurate gannaaw saar wa fii saaniyati subhi ci ñaari rakkaab suba way juus na dagan ba'da rukkoo yi mu nekk gannaaw rukkoo ba maanaam daal xunóot dañoo bëgg nga def ko gannaaw bi nga jàngee fatiha ku saar ci rakkaab ñaareel bu suba ba su ko defee yaa ngi koy def njëkk ngay rukkoo soo ko fàttee ba rukkoo ba ne sami allahu liman hamida mën nga koo jàng foofu ba pare door a dem sujjóoti rukkoo comme nag xunóot ni ngeen ko xamee allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu ko fekk ba muy jeexee soo ko bàyyi woon tay ko wala nga bàyyi ko fekk da nga koo fàtte dara waru ca kenn du ko sujjóotal ndax moom dañ koo sopp rek lu ma wax ne luñ sopp dara jëru sujjóotal su ko defee kon foofu lañ koy defee xunóot a ngoog moom nag dafa bëgg mu ne nga def ko ci suba donte le xam na hadis yu wax ne yonentu daana xunóot ci witar am na sax yu ñëw ne daana xunóot ci tusubaar soo xamaan ne musiba am na wala fitnaak yooyu wa du'a woog ñaan baada tashahudi gannaaw taaya ba saani gu ñaareel ga
taayam ñaareel ba mooy gën a gudd moo waral gannaaw bi taxiyaatu jeexee bëgg nañ nga ñaan fa gannaaw bi nga julli ci yonent bi nga ñaan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ak ñaan goo man baax na soo tamit baax na fa wa yakun day nekk tashahudu taaya saani bu ñaareel ba at wala di gën a gudd minal awali ci bu njëkk ba toujours taayam ñaareel bi mooy gën a gudd bu njëkk ba ko defee moo waral ñiy wax ne taaya bu njëkk dañoo bëgg borom xem ci wa ala ibadillahi salihin taayam ñaareel bu ñëwee tahiyaatu jeex nga julli ci yonent bi mu jeex nga def maanaam rabbana atina ak ñaan goo man door a wax asalaamu aleykum ba ca tegu wata yaamunu nday jooru bi salaami ci sëlmal ba booy sëlmal rek ngay sànniwaale sa xarxaram bi ci nday joor nii wax asalaamu aleykum sànniwaale paaso xarxaram bi ci sa ndeyjoor ndeyjooru kooku ngay ndeyjooru sëlmal ba kooku tamit maanaam ca ngëneel ya la wa tahriku sababati yëngal baaraamab sànnikaay ba fi tasawudi ca taaya ba maanaam baaraam sànnikaay ba dañoo bëgg nga samp ko bañ koo leem bañ koo wàccee nga def ko nii carrément mu mel ni paaka boo joxoñ su ko defee nag di ko yëngal ndax yëngal gi dana tax nga fàttali ko ne yaa ngi ci biir julli gi su ko defee tamit yëngal gi nga ko yëngal ñu ne maanaam mbolde la saa yoo yëngalee rek mi ngi rey seytaane xam naa saytaane yee bëri waaye li yëngal ci baaraam sànnikaay yëpp bu wax dëgg yàlla buy rey saytaane waroon naa jeex waaye dañoo bëri xam naa su ko defee nag mu ngoog boo même nag boo wakkee ci ñi nga xam ne yëngaluñ dañ ne ko tekk ñu ne loolu yaa ngi junji kenn nag yàlla ki ba tey tamit kon baax na yëngal baax na ne ko tekki bañ koo yëngal tamit baax na waaye yëngal nag mooy tax nga gën a xam ne yaa ngi ci julli ba nga xam ne doo ko fàtte mu ngoog fi tasawudi ka taaya ba yiñ ciib ki julli nag lay wax wa yukrahu sibeef na iltifaatu gestoo ku xas jàkkaarloo yàlla looy gestoo ati gestoo nag ñaar la su fekkee da ngaa gestoo sa loos bi rek a gestoo waaye sa tànk yi déplacé wut su boobaa moom yàqut julli ga waaye sib dañ ko waaye da fekkee ne gestoo goo xam ne da ngaa déplacé wu ba wëlbati ko xibla kooku moom julli ga yàqu na fi salaati ki julli wa taxamidul ayna ni gëmmal ñaari bët sib nañ ko ndax loolu day mel ni yaa ngi gis dara te day wel tamit dootoo mën a teewlu julli ga xoolal kay bu baax mais nag bu amee lu la traversé lu xaraam ku xam ne ku bon sol loo xam ne baaxut jaar ci sa kanam noonu nga yaakaar da nga ko mën a xool kon nag gëmmal fekk ba muy jàllee kon daal bu darooriyatu amee mën ngaa gëm mais bu darooriyatu amut del xool te sax boo xoolee fa nga war a xool mën naa am lu xaraam bu la traversé doo ko gis ndax li ñuy bëgg nit ki buy julli nay xool fa muy sujjoot di gendeeku ne su ma deexee suuf si may xool ci lañ may xotti maanaam sot di dugal ma ci biir su boobaa dana am leneen looy xalaat lu loola su ko defee nag mu ngoog wa taamilul ayna ni gëmal ñaari bët ya wal basmalatu wax bismillah wa taawusu ak muslu fil faridati julleeg farata ba tey moom ci mazhabu Malik dafa bokk ci yuñ sib Malik dafa bëggoon daal ci mazhab bi waaye du Malik ak boppam Malik moom dafa wax ne maanaam bismillahi rahmaani rahim dagan na nga wax ko ci julli dagan na la wax waaye mazhab bi nag ñoom ñoo wax ne ñu bind ñu mel ni Ibnu Qasum ñoo ne sib nañ nga wax bismillahi rahmaani rahim sib nañ nga wax a'udhu billahi minash shaitani rajim ñoom ñëpp nag seen werante fenn rek la mooy dañuy werante ne bismillahi rahmaani rahim moom ci fatiha la bokkam wala bokkut ci ñi ne bokkut ca ñene bokkut ca dañoo wax ne bu ca bokkoon du baa muhat rahmaani rahim ndax yaa ngi jàng rek commencé ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin demagoo fenn waxaat rahmaani rahim ñu ne kon lam ci bokkut moo tax nga gaaw koo baamu Seexu Tijaan ne déeréet ca la bokku de bismillahi rahmaani rahim ji nekk ca bismillahi rahmaani rahim bokkut rahmaani rahim bi ci biir saar wi de bismillahi rahmaani rahim jële maanaam melo la wu sax dàkk ca jëme yàlla ja rahmaani rahim ji nag ci biir saar wi maanaam melo la waaye da koo xable ci la doom di yërëmee waajur ci la yërëmee doomam ci ngay yërëmee ku néew doole ci ngay def lu nekk ma waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla xam na téeméeri yërmande waaye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp denc na ko ba yowmal qiyaam benn ba rek la yàlla wàccee ci kaw suuf jaam yi di ci yërëmante mu ne kon yee da koo xable waaye nag yee moom dafa sax dàkk ca jëmmam ja kon yee zaati yetaani la kenn nag maanawi yetaani la kon nag mu ne ci la bokk moo waral mu ne képp ku julli maa ngi lay conseillé ngay wax bismillahi rahmaani rahim ndax Cheikh nee na soo ko waxee sa julli gi wér na ci borom xam-xam yëpp xamul kenn ku ne si julli gi yàqu na waaye nag su fekkee da ngaa julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim am nañu wax ne bismillahi rahmaani rahim wax ko dafa war su ko defee nag kon comme dafa war la ñu wax nag boo ko waxul sa julli gi dafa yàqu kon rawatina ñuy jàpp ne bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci Fatiha am nañu koy limee noona kon nag daal soo bëggee sa julli gi dal ci borom xam-xam yëpp balaa ñu war nee na kon del wax bismillahi rahmaani rahim mu ne ku wax bismillahi rahmaani rahim daal sa julli wér na ci borom xam-xam yëpp ku ko baxi nag wér na ca waaye wérut ca ñenn ña bàyyi laa joxomar nee na kon julli gu wér ci borom xam-xam yëpp moo gën gu wér ci ñi te wérut ci ñële su ko defee wa ta'awuzu muslu fil fadli ci farata moom bu ki jëru a'udhu billahi minash shaitanir rajim mën ngaa jàng rek kabaar rek jàng bismillahir rahmanir rahim jërul muslooti yàlla waye jiw saan danañu dagan ñoom ñaar nag fi nafli ci naafile moom boo ko doon julli dagan na nga wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim dagan na nga wax bismillahir rahmanir rahim
su ko defee yiñ si bokk na ca wal wuquufu taxaw ala rijlin ci tànk waahidatin bay benn faw mu ne ilaa an yatula dare ba yàgg xiyaam moo taxawaay ba taxawee benn tànk rek jël benn ba kooku nag sib nañ ko waaye su fekkee tey naafila la woon wala ngay jàng saar yu gudd su ba benn tànk ba toqi may nañ la nga taxawee benn tànk ndax darureetu ba moo tax ba tey bokk na ci wiñ sib waqtiraanu rijlayni lënkale ñaari tànk jël benn tànk ba galgal ko ca morom ma sib nañ ko waaye bu taxawaay ba yàggee ba sabab loola sibatuñ ko yiñ sib bokk na ca wa jaalu dirhamin def dërëm aw xayrihi mbaa lu dul dërëm maanaam nga def ko fii famihi ca gémmañ ga jël wecca dugal ko sa gémmañ wala tàngal wala maanaam li nga doon lekk kiyagut ma ngi ca gémmañ ga taq ca kooku tamit maanaam bëgguñu ko yooyu dañ koo sib ndax dafa lay jax-jaxal ba tey bokk na ca wa kullu ma wa kasaalika naka noonu kullu ma lépp loo xam ne yu sawisu dana jax-jaxal ko fii jëy bi ci poosam aw kummihi mbaa ci loxol mbubbam bu njëkk ba mag ña seen loxol mbubb yi ci lañ daan def poos ya yow nag kon lépp loo def ci sa loxol mbubb li wala sa poos yi muy jax-jaxal sib nañ ko lu mel ni weccat soo yëngatoo maanaam weccat wi ne kalang wala nga def ci sa alise muy sone ngay julli su ko defee doo xamante ci fi nga nekk yooyu yëpp sib nañ ko de moom koy dénkaanil alise bu mbaa nga fay ko waaye teg ko sa pegg mbaa nga dugal ko sa poos muy rek sone rek xamatoo foo nekk kooku tamit sib nañ ko moo tax mu ne wa kullu ma lépp loo xam ne rek yu sawisu dana jax-jaxal ko fii jëy bi ci poosam aw kummi mbaa loxol mbubam aw ala zahrihi mbaa sa gannaawam nga lu mel ni yaa ngi julli xale di yéeg ci yow ak a wàcc di yéeg ak a wàcc ba ñàkk laa teewloo su boobaa maanaam kooku tamit sib nañ ko waaye su fekkee nag nekk nga koo xam ne bu xale bi yéegee ak wàcc tamit du tere yaa nga ci julli ga mënu caa yàq dara kooku dara nekkul ca sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana julli umaamatu daan yéeg ci kawam buy dem ne ma ngay taxaw yëkkati xaale ko buy dem ba ne ma ngay rukkoo wàccee xaale ko te loolu moom yàqutoon dara ci julleem nga yàqu tamit teewlu ga waaye nag soo melut ni moom su boobaa nag moom del wax daal na xale yi toog fale nga dootu julli bokk na ci liñ sib wata fakkaru xelaat fi umuri dunya ci mbiram àdduna kooku tamit sib nañ ko wa kullu ma ak lépp loo xam ne rek yasxulu dana soxlaal ko xanil xusuu'i wala si ragal yàlla fi salaati julli maanaam képp kuy julli jël sa xel sànni ko ci àdduna su boobaa li nga def moom sib nañ ko xam naa nag jafe na julli ba sëlmal te xelaatoo dara ci mbiram àdduna kooku moom jafe na moom waaye nag di ko xelaat ba xamatoo rakkaa yi nga ne di ko xelaat ba xamatoo foo toll kooku moom nag baaxut lu bon la waaye nag ñi sa xel léeg-léeg sàcc rek dem fenn jafe na jafe gi mu jafe sax tax na boroom xam-xam yi ne ci jamonooy sahaba yi tegaloon nañ leen ci gétt ak gëléem yu bëri ñu ne leen ko mën a julli ci yéen ba julleem jeex te xelaatu dara moom maanaam gétt ak gëléem gi xam ci ñoo xam ne bi ñu xamee ñaar rakka lañ xelaat am ñoo xam ne benn rakka am ñoo xam ne ñetteel ba Aboubacar ma ca gën a nekk jàmbaar daal ba mu xamee ñeenti rakka bay taaya ci la xelaat ñoom nag duñ fen lu ñu wax rek dëgg la bañ pare ñu ne ko loo xelaat mu ne dama xelaat ne gétt ak gëléem gi su ma ko jëlee fu ma leen xeew moom loolu la xelaat bu doon ñun nag jamono ji da ngay xelaat ba pare ñi wax nga ne xelaatuma dara waaye ñoom lu ñu wax rek dëgg la ci ñoom waaye benn waaye fële moom dafa doon julli yàlla dogal daal ba muy pala bi julli ga yàkkamti sëlmal rek daal di woo morom ma ne ko yee yow sama weccet yu ma la delloon dafa xëpp des na maanaam yaa ma war a jox ñaari junne xam nga kooku ma ci biir julli gi laa ko xelaatee kooku xam nga doy na waar su ko defee kon nag xelaat ci daal bëgguñ mu bëri ba xëpp balay andil yeneen problème moo tax mu ne ku ko def sax sa yool day wàññeeku booy xelaat ci julli daal buñ la waroon a fay 100 mën nañ laa fay 80 wala ñu fay la 90 waaye moom dootoo amati 100% moo tax mu ne wa tafakkuru xelaat fii umuri dunya ci mbiram àdduna wa kullu ma ak lépp loo xam ne yasxulu dana soxlaal ko anil xusuu'i wala si ragal yàlla rek ak toroxlu fi salaati si julli loolu tamit nekk na loo xam ne doy waar jullee ngoog ak li nga xam ne ëmb na ko ci ay doom